ñi jël xale yi di 30 secondes ci ngóor yooyu nga tudd. ngóor mooy Sénégal. waaw buñ ñi jël xale yi di leen théâtre loo. di leen siiwal. nañ leen di formé waale di leen wax ñoom ñooy ñan. waaw parce que ñii utilise téléphone di ci def loolu ñu def. daanaka xale yëpp la. waaye boo siiwut daanaka mënulaa gaañ. kon boo siiwee. dafa am ñi la siiwal war ñu laa bàyyi ci mbedd mi rek ngay jëfandikoo sa bopp nu mu la neexee. loolu moom xale mënu ko maîtriser. te Sénégal fii bana àdduna bi sax xale bu siiw dafa bari problème boo xoolee ku mel ne ki fi woyoon Alex mi fi woyoon ay juufa ñoo bàyyi. demal nga xool tey kooku fan nga koy fekk. ku mel ne ak boo gis nga barki démb la génne kaso. ku mel ne ka fi woyoon yaay booy dama bëgg a jàngi école demal nga siifuraat kooku kun teel a siiw la ci ndawam demal nga xool. boo demee ku mel ne ay Lil Wayne tey gis nga ko mi ngi ci maison kii parce que day drogué wu yooyu yëpp xale dafa mel ni bu amee pouvoir jigéen ak dorog ak yooyu rek mooy nekk ci kanamam kon donc yaakaar naa xale boo jël di ko siiwal ba ci affaire Diop Isaac bi ak xale bi nekkoon seen petit gàlle yooyu yëpp da ngay gis na rek toujours xale boo ko siiwalee rek def nga ko wi ko topp ba ci am na booy boobu sax ñu ngi doon wax ni muy solo léegi ak kii tur te yor tur bu sell bi macha allah gis nga ko léegi na muy doxale donc loolu c'est très important li nga wax ni nag war nañ ko wax waa seen petit gàlle tamit ñoom it ñu bàyyi xel bu baax ci li nga wax ni